waa Benno nee nañu dañu porter plainte Ousmane Sonko ci ñetti bakkan yi faatu dootuñu ko bàyyi terrain politique bi maître Amadou Sall nag moo jiite woon conférence de presse boobu lu kenn yaakaarul woon. waaw wax nañ dëgg waa Benno bu ñu ne dañuy porter plainte Ousmane Sonko comme ni ma waxoon damay porter plainte Ousmane Sonko rek. waaw na ñëpp porter plainte rek. lii loolu. may na ko ñëpp porter plainte. porter plainte ci li tax muy nit ñi di ko toppale mais ñi nee leen bakkan yi faatu. waaw ñoo yem rek. xam nga ni bakkan yoo xamante ni yow leer na la gisoo kenn ku ne ànd naag Ousmane Sonko ku si rey kenn. bu fekkoon ni man gis naa ku ñu rey. ñu ni kii ñu reykat si gouvernement bi la bokk maara day taali wala ñu ni kii ñu reykat Benno Bokk Yaakaar la bokk. bu boobaa mën nañ koo jiiñee mais Ousmane Sonko si boppam ñu ànd ak moom ñoo war na wëlbati ko porte plainte ndax ñi ñu rey jàpp naa ni si Ousmane Sonko la ñu far. ñu rey. jàpp non am na ci koo xam ne mi ngi mairie Médina la nekkoon. mairie Médina la nekkoon mais doxu ñaxtu bi ñu amee contrecarré la woon. moom Mara Deytaali ginnaaw jóge na fi. bu jekk woon moom bu jekk woon. mën naa def noonu ñooñu far ñu jekk ko ndax gis nañu mu yor lu mën a def noonu. voilà kon daal nañu def enquête xool ñi nga xamante ni jàpp nañu ñoo rey ñu yóbbu leen ci yoon. d'accord yoon def liggéeyam. nee nañu doon ñu bàyyi Ousmane Sonko muy occupé terrain politique bi ci Dakar def lu ko neex. waaw wax nañ dëgg mayetuñ ko. wax nañ dëgg keroog sax ministre de la jeunesse maa ngi ko doon xaar parcelle pour mu ñëw tas ful bi tas ndaje mi waaye xam naa daa génnoon noonu la fu ñu jàpp ni daal waa kër Ousmane Sonko nañ fa dem nañ dem taseeg ñoom donte nag ñu ngi koy wax loolu tur day indi après jéey ci réew mi. waaw ñun communication la ñuy def nii rek communication kay mënut a indi jéey communication waaye boo ko waxee doo ko def ndax ministre de la jeunesse keroog xaar nañ ko ba sonn ñëwul damaa bëgg nag ñu koy wax di ko def il faut que ñu def ko bañ xam ne am nañ ay nit te nit ñi mën nañoo xeex bu ko defee yoon ginnaaw yoon moom si mbir moomu day seetaan ñaari kaa yi jàkkaarloo xeex nañ si dem daal yoon kay seetaanul parce que mi ngi àtte non ñoom dañ ne duñ bàyyeeti kii mu yàq réew mi te yoon moo waroon a wax ni duñ bàyyi kii mu yàq réew mi yaakaar naa ni ñoom bu fekkoon xeebuñu liggéeyu yoon duñ wax loolu mais gis nañ ne yoon liggéeyul wala yoon mënta liggéey wala yoon mënta seere dëkk bi ba ñoom ñu bëgg ñoo seere dëkk bi dañ leen koy nangul d'accord jërëjëf mi ngi noonu am na sax benn vidéo boo xam ne def naa bokk nga ci ñi ma ko partagé ñooñu toog naan yor nañu ay paaka ak i jaasee ki yat incha allah ku wàccati ci mbedd bi daañu ko jëflante ak yow alaaji bi nga gisee démb maître Amadou Sall ni faax ci kanamu taabal ji di wax ba yëkkati fay kàddu nee nañu nag daañu porté Ousmane Sonko ci ñetti bakkan yi faatu ak it li xewoon ci réew mi dootu fi xewaat waaw xam nga politiciens yi moom man damay toog ba ci yàgg damay wax ne dénk leen réew jaru ko parce que damay jàpp ni dañoo desee yeewu li tax ñu desee yeewu sooy boo seetloo waaw la plupart ki ñuy fay mu defal leen vidéo ne kenn du fi taxawaalu kooku mooy wëlbatikuwaat di xeex ak ñoom dégguma la de njóogu dégguma la de ki ñu fay mu naan kenn du fi taxawaalu booy dañuy ñëw booy il faut que ngeen défendre koñ bi booy taxaw ne suñu koñ kenn du fi dugg ku fi dugg ñu kii la booy yooyu ñooy wëlbatikuwaat encore bu waxtu jóg jotee booy yooyu même booy ñooy jóg di déconner léegi bu ko defee nga naan ana booy fekk même booy yi la maanaam ana ñu ne woon Ousmane Sonko persona non grata Guédiawaye waaw du fi jaar Ousmane Sonko jaar buntu kër Lat Diop même booy yi doon wax loolu ñoo ko doon tàccuwaat di dem même booy yi ñoom la ñuy fay maanaam tey mooy ni ngay fayee nit rek ngir mu voteel la mu dem voteel keneen nga pare ñu gañe la nga naan nu mu demee nii parce que ka ngay fay dina récupérer xaalis waaye day demaat encore voteel keneen loolu mooy li nga xamante ni bii mooy léegi boo seetee nag maître Amadou Sall man bokk naa ni jàpp naa ni bokk na ci ñi nga xam ni ci ñi gën a wax président Macky Sall wax ju ñaaw ci la bokk. dëgg la man fekk na ma soppi FM ba taay di def émission wax na ko wax joo xam ni defe naa ni moo ko juraloon article kii bi 80 dal ci kawam ci wax joo xam ni jëmale na ko ci président de la république man dama ko daan bu ma ko daan gis muy wax damay wax ne kii ni muy waxee nii dafa mel ni du opposition kese quoi maanaam dafa mel ni dafa amel een nit ki man bu ma ko doon gis quoi muy wax ci Macky Sall parce que dañ ko daan invité da daan ñëw lu bari di def émission Walfadjri mais bu ma ko daan gis image boobu laay gis quoi li garaaw nag mooy bu ma demee ba gisaat ko mu ñëw war a taxaw di waxal Benno jiite far mbir ma loolu gàcce la
pour man waaw benn waruñu woon a nangu loolu quoi. moo lay wan ne rek fi mu toll nii bennoo dafa mel ni amatut ay nit parce que kooku même bu rangé warta ne ca kanam. ko non non warta ne ca kanam amut ban xam-xam. maître am sàll maître la de. non avocat. te nañuy li ñuy def nañ ci sóoraale seen njaboot. parce que tey kooku mënoo teg ay waxi démb nga teg ay waxi tayam ba noppi di ko naw. nañuy sóor seeni doom ay dañoo am ay doom seeni doom dañuy fréquenter ñeneen doom nit ku ne war ngaa sóoraale sa njaboot sa baay fi wax lii moo fi waxaat lii loolu rafetut. parce que kenn ku nekk ñaanoo ko sa waajur def la noonu. man de ñaanoo yàlla sama papa ñu naa ma sa papa fi xool lii moo fi wax lee. loolu ñaanuma ko donc nag ne ma jombalee loolu nga xam ne bii ñaanuma ko léeg-léeg nga dox ba ci yàgg dajeeg nit mu ne la xamoon naa sa waajur wax ci moom wax ju rafet mu sedd lool sab xol. supposons mu waxoon safaan ba. lu mu lay def. ni mu lay neexee bu seddee sa xol safaan ba buñ ko waxoon ci yow loolu lay def donc kenn ku ne na xam ni doom nawle la. waaw alalu àddina jarut yenn yi. alalu àdduna jarut yenn yi lii nga xamante ni bii nag moom lañu expliqué. ndax loo bëgg a teg. li nga xamante ni bii moom la expliqué. ñu wax ni ku fi def nii ak nii li la Assane wax loolu rek lay dellu communication la rek. maanaam danañ fexe ba ñëw bokk ci coow li wax ñu ne da ngay porte plainte Ousmane Sonko. maanaam ñoom dañu mel ni sax dañoo àtte mbir yi enquête nañ ñoom ba ne di waray donc le fait que ñu bëgg a jël mbir mi ne kii. n'est-ce pas dañ ne enquête la ñu def. waaw coow li am. maa ngi bëgg a dégg nit ñi di wax ne Ousmane Sonko ko indi mais ci naka. waaw man mi loolu c'est que damaa bëgg ñu leeralal attends waa ji toog. waa ji peut-être su ma comprendre nañ ma leeralal mais attends waa ji toog. waaw nee na. waaw xam nga Assane dafa am xam-xam des fois dama koy nangul. nee na képp ko woote dara. Ousmane Sonko li mu woote nee na ba bisub tey jii bu amoon ay boo yu génn fii taal fi ay pono. mais dañ koy boole ci bisub le 16 mars bi. yow ku woote dara laa wax. ku woote dara laa la wax. waaw. mais Ousmane Sonko est-ce que moo ko woote. waaw mais non keroog dafa am lu ñu doon waxtaanee. yoon a ko woote yoon moo ni moom Mame Mbaye Niang. waaw non dafa am keroog lu ñu doon wax nga ni ma. lii lépp dañ koy gàtt ci ndox màggalee gàmm yeeg yëpp. déet non du foofu dañu man ngeen maa ko wax. non waxuma loolu dama ni dafa am lu ñu doon wax keroog ak yàq gu ñu doon wax. nga ni ma lii lépp woote Ousmane maanaam mbiru Ousmane Sonko bi ak Mame Mbaye moo ko indi. dama ne lii doxu ñaxtu bee ko waral. waaw moo waral doxu ñaxtu bi. moo waral booy yi daal di dal ci kaw place bee. waaw léegi mooy li alaaji di wax kon alaaji moom problème bi mu am mooy lu fi Ousmane Sonko woote. waaw non c'est que dama ne. lan lañu woote ba tax ñu yàq. xam nga dañ koo woo. Ousmane Sonko woote wul man ba bi may mujjee comprendre. dégguma mu woote le 16. déedéet. dañ koo woo le 16. waaw mu ni gunge leen ma. mu jóg di wuy ji. sañ a ànd ak ay farandoom comme ni nga xam ni noonu la ko. président Macky Sall defee woon noonu la ko Idriss Seck defee woon. mu am sañ-sañu ànd ak ay. nitam. du dëgg. di ànd ak ay nitam te jàpp naa ne Idriss Seck waxuñu ko woon fii ngay jaar président Macky Sall bu kenn wax ko woon fii ngay jaar. waaw kenn waxu ko woon ne ko. bokkoon nga ci ñi koy gunge. dañ koy wooye waaw. kenn waxu ko woon ne ko fii ngay jaar. yàgg nga ak Macky de. kenn wutu ko foo jaaral. du dëgg. kon bi nga xamante ni bii woo nañ kii mën nañ ko bàyyi tamit mu daa dee dem. defe naa ne bu ñu ko bàyyi woon mu dem defe naa ni coow du am. d'accord bu fekkoonte ni bi bàyyi nañ ko mu dem li leen waroon rek mooy ne. Ousmane Sonko 9h lañ la convoqué wala 10h lañ la convoqué na la fa fekk. bu ñëwut mu bokk ci li nga xam ne ko mooy kii bu ñëwut mën nañoo sax ne démarré nañ seen àtte parce que heure sangam lañ ko convoqué respecté wut heure bi def nañ lii. comprendre nga. d'accord mais il faut que ñu bàyyi mbir mi demee ni nga xam ne wala mais bu fekkente ni bi li xew na. ba yeneen am ci. ñu bëgg a wax ne dañuy porte plainte kan la ñuy porte plainte. d'accord léegi maître Amadou Sall mi nga doon wax xam nga internet dafa efficace. waaw ci ni ngay waxee noonu rek ci laa naan waa saa est-ce que li muy wax nii lu am la ak lu amul ndax est-ce que maître mas naa attaqué président Macky Sall ma introsé internet bi gis vidéo bi. ministre de la justice que je suis que j'étais
man en tant que ministre de la justice bi ma nekkoon ak avocat bi ma nekk pendant 35 ans lenn rek lay wax ma ne ñetti fan ci weeru avril bii di ñëw Macky Sall dootul doon jiitu réewum Sénégal te su boobaa nag war na amal ay élection yu bees te loolu dafa war a leer te ñeenti fan nag ci weeru avril bi ba tey Macky Sall bu jógewulee ci boppu réew mi dina métti parce que xam ngeen ko constitution bu bees bi mu jébal askan wi ci référendum bi daa jëlee mandat bi kon ci juróom-ñaari at andi ko ci juróomi at donc mandat Macky Sall tey jëlee juróomi at la ndax bu bëggoon mandat bi des juróom-ñaari at waroon na au moins dugal ci biir constitution bi ay dispositions transitoires yu bees yu wax ni kon constitution bu bees bi du appliqué wu ci maanaam bi mais puisque defu ko day daal di rek appliqué wu ci kawam kon à partir du 3 avril 2017 dootul doon suñu président te ñun te su boobaa dootuñu mën a yokk benn dogal bu ñu dégg. L'élection présidentielle, il n'a absolument aucune leçon à nous donner. voilà lii mi ngi nekkoon 2017 la ko waxoon pour wane ne léegi bu élection yi ñëwee dootul fekk président Macky Sall maanaam mën a nekk président bu Sénégal bari na ci ay éléments yoo xam ne alaaji ni nga ko waxee laa introsé rek ay vidéo yi yëpp bi ma gis yëpp président Macky Sall lay attaqué kon bi nga ko gisee ci bopp conférence de presse bi yow gàcce nga am wala. da nga am gàcce la ci waa Bennoo ci boppam ñoo war a frustré wu parce que kii warta nekk ci seen kanam di jiitee mbir mi ñoom ci seen jëmi boppam ña fa nekkoon ñoom Seydou Gueye ñooñu di ca topp. vraiment am na yoo xamante ni bii tey bu ñu la ko defee da ngaa war a génn ca mbir ma. waaw dañ ñoo war a génn ca mbir ma te xam ni kenn respecté wu leen parce que kii warut a ñëw di leen jiite naan ma ngay jiite seen ndaje moom. waaw malgré que ni Benno même bu dee nit ñëpp bàyyi nañ ko ba mu des ñii nag. parce que attention président Macky Sall léegi ñi nga xamante ni àndoon nag moom di xeex troisième mandat daanaka dañ ko sori di doon xeex ci jamonoy Abdoulaye dañ ko sori parce que ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo àndoon ci troisième mandat àndoon ak Abdoulaye Wade. waaw ñii ñoo àndoon ak Wade naan ñii ñoo àndoon ak Wade naan mën na ko nii ak nii di ko théoriser fi mu toll nii ñoo ko jege. léegi ñu àndoon ak Macky naan ko Wade mënoo ko ñooñu sori nañ ko. voilà sori nañ ko ñu ci bari sori nañ ko Mimi Touré mi génn na. ana Cissé Lo ana ñoom ñooñu. donc mooy loolu quoi.